Salaam sama gaay yi maa leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen wax ngeen abonné seen Galsen Technology tey nag doo ñëw ci Xbet di leen wan yenn astuce yoo xamante ne si fekkee da nga koy jouer te am na yu bari yoo xam ne comprendre nga def ci amélioré quoi lu yàggul dara tey moom lañ fas yéene wan boo ñëwee nag da ngay dugg boo duggee ci match bi comme ni demain suba Brighton Bournemouth moo war a daw ak Tottenham léegi boo ñëwee bu la neex sama nga jaar fii nii boo bësee carton bi après da ngay avancé ba ci si yomb ko xaaja xool beneen waaw mu ngi nii bii la ñuy wax boo ñëwee ba fii da ngay dugg si contrôler la VAR quoi ba fii nag moom mooy kii bi ma arbitre assistance vidéo sera sollicité comme ba xam arbitre bi dina sollicité vidéo VAR bi quoi xam nga loolu yombul match yi ci bari du am ay VAR bu ko defee da ngay ñëw def ko non mais nag doo ci def pour nga bañ a risqué doo ci def ay code yu match yu bari quoi da ngay def match yu yem rek pour en cas perte ak yooyu noonu da nga koy sóoraale. Xbet moom système la rek da ngay teg lu bari ci code bu tuuti mooy tax nga mën a gagné bu fekkee nag moom da nga am 100 francs bëgg ci jàpp 100 000 ça devient très compliqué quoi oui benn ngi noonu ñu demaat xool wan match moo war dawaat suba championnat Espagne ñu dem xool match Barça dina ko am Barça ginnaaw suba lay daw Wolfsburg Cologne astuce may seet nag dafa mel ni si Premier League bu lay ëppee match ba si moom ngi la rek jafewut par exemple tey ji mën nañ leen a wan comme su fekkee da ngaa dugg ci match West Ham United ak Brighton quoi comme boo ci bëggee mën nga ci am code bu simple bu yomb boo xam ne du risqué comme par exemple da nga ñëw ci corner deuxième mi-temps xam nga match bi West Ham Brighton mooy doon favori bi boo ñëwee fii da ngay wàcc ba ci total 2 boo bësee total 2 bi nga dugg nga bës fii nii total plus de 1,5 corner maanaam deuxième mi-temps bi West Ham dina am ñaari corner loolu dina yomb parce que su fekkee ne si analyse bu gàtt su fekkee ne Brighton dafa wane bu ko defee deuxième mi-temps bi Tottenham West Ham day attaqué loolu mooy waral 2 corner yi moom lu mu gàtt yaakaar naa dina ñëw boobu lañ leen di wan di leen wax ngeen woy di abonné like bu ko defee dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo gën leen leeral yu bari yoo xam ne gars yi du si nangu comme ni ko parce que Xbet moom yaatu na kenn ku si nekk war nga si mën a jël sa wërsëg n'est-ce pas ok ñu ngi leen di jaajëfal